Vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. li des ci guddi gi oustaz kaddu gaa ngi noonu bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala man ba'asahu allahu rahmatan lil alamin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي نوي في تيو ñep fi ci saw di len ziyara di len ndokale ci tabaski gi ñu genn di len dewenati di leen baal ak di leen baalu ak di ñaan yàlla mu boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa suñu wasila Seydou Mouhamed Moustapha Sy hafizahullah wa ayyadu waraa comme niñ koy faral di waxee boo amee kilifa gu mat kilifa rek foo nekk mu nekk fa ak yow di ñu gunge ci présence am di ñu gunge ci barkeem di ñu gunge ci leeram yal na yàlla fayal ñu ko tabarakallahu di nuyu suñu imaamu dëkk tabarakallahu ak kàddu yu rafet yi mu tijjee ak ñaan gi mu tijjee ak abiyaat yi nga xam ne moom la jagaleel daayira bi tabarakallahu yal na yàlla fay ko yiw ndax ku baax rek mooy seede mbaaxu keneen noonu la ko waxe woon daaw mu rafet mu waxewaat ko ren noonu mu rafet yàlla na ko yàlla yàgg di wax muy rafet di nuyu suñu président de localité muy Hadji Mor Diène di nuyu suñu président de section waaye di beral nuyoo it suñu mbokk daara di oustaz Dem tabarakallahu ak Modou Mar oustaz Masila di nuyu nag président daayira Taaxi ak délégation forte délégation bi ñu àndal ñëw teew ci lii rafet na lool Taaxi nag seen turu daayira li muy tekki mooy mbokkoo comme mbokkoo ngeen ak mustarshidin wal mustarshidaat ngir yàlla ak bokk dëkk bi waaye ngir yàlla ak bokk naanuwaay te mooy xadra Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu anhu loolu rafet na yàlla yàgg rafet di nuyu oustaz Khalifa Kane moom it mi ngi ci jataay bi di ko ziyaara bu baax moom daanaka kàddu yi li imaam jot a wax mbokk yi jot a tijji wax ko suñ président section wax ko daayira Taaxi wax ko doy na sëkk ci kàddu buñ ci yemoon ñaan loolu doy na yiw doy na mbégte ndax ay jullit ay dëkkandoo ay mbokk yu daje ci bis yu tedd yi nga xam ne nii ci lañ nekk muy ayaamu tashriq ñu daje fii ci dëkk bi xoolante xoolu mbég ñaanalante yàlla suñu borom bég suñuy kilifa bég loolu aajo gu fi nit indi mën naa faju jaaxle gu fi nit indi mën naa dañ incha allah ci barke loolu waaye comme niñ koy defee rek at mu jot ñu joxoon ñu tem boo xam ne ñu ngi ko tudde woon xarakaat islaamiya yi bayna kaydil xaarij wa ajzi daaxil ñu teg ca dawru ak turux asuufiya maanaam baat boobu ma wax ci arab kin ko miine ci moom mooy Cheikh Seydou Mouhamed Moustapha Sy dafa waxoon ne kuréel yi yëngu ci diine nee na dafa am ñaari mbir yu leen tànc ñaari mbir dafa tànc kuréel yi yëngu ci diine ñu ne ko si ñaar yooyu yan la mu ne ñi ci biti te amuñu pas-pas gëmuñu la nga nekk di fexe pour la nga nekk yàqu
nee na mooy tanc bu njëkk bi mu ne tancu ñaareel bi ña ca biir ne yàcc waaw bu fekkee nee na ña ca biir dañ ne yàcc ña ca biti di fexe nee na yow miy liggéeyal yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo farluwul sa mission du dem moom la tënkoon ci ñaari baat yooyu waaye nag mu am beneen bu ca mbokk yi yokk mooy bi loolu amee lan moo war a nekk rôlu ak turux as suufiya bu ñu waxee turux suufiya yi nag mooy tarixa yi boo ñëwee fii ci Sénégal nag boo tuddee ak turuxu suufiya da nga fi miin ak tarixa tijaniya da nga fi miin ak tarixa alxaadiriya da nga fi miin tarixa laaheniya da nga ko fi miin da nga fi miin ak tarixa almuridiya yooyu mooy tarixa yi nga xam ne moo gën a siiw fii ci Sénégal waaye tarixa yi boo ko doon lim mën naa ëpp téeméer waaw tey boo demoon fu mel ne Égypte da nga fa fekk juróom-ñett fukki tarixa an naqshbandi ak yeneen yu bëree bëri ay turux lañu te yooyu yëpp ay yoon la yoo xam ne ay góor yàlla ñoo ko xàll pour lan pour liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ku ci nekk njaboot bi tegu sa loxo nga fexe fan lay jaar ba raw ba rëcc waaye bu ñu ñëwee ci waxtaan wi kon ñetti pàcc la kaydul xaarij mooy lan ajzu daaxil mooy lan ak lan moo war a nekk dawru turuq suufiya waaye d'abord lan mooy xaraka islaamiya xëy na baatu xaraka islaamiya moom la góor gi tuddoon waaye ñun mën nañ ko gën a yaatal ci kuréelug diine mooy lan kuréelug diine xam nga boo tuddee kuréel kese wala nga tudd ak mbootaay kese loolu mbootaay kese la waaye boo xasee wax kuréelug diine mbootaayu diine loola dafa am leneen lu ca wàll si mooy boo xasee tudd diine rek yàlla taxaw na subhanahu wa taala boo xasee tudd diine surtout bu dee lislaam a tax ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ah sëriñ Cheikh nag daf daan wax ne ñaari mbooloo ñoo am mbooloo mi nga xam ne yàlla moo ko yéene nit wala diine ji nga xam ne yàlla moo ko yéene nit ak diine ji nga xam ne ni nit moo ko yéene yàlla ñaar yooyu nag bokkuñu waaye ci mbooloo it mbooloo moo xam ne nit ki dafa toog rek xalaat créer ko ak mbooloo moo xam ne la ko créer feneen la jóge xëy na loolu bu ma ñëwee ci turux suufiya yi dana wane lan mooy différence ci kuréelug diine goo xam ne ay nit ñoo daje rek sos ko ak kuréelug diine goo xam ne nii yàlla suñ borom ci boppam jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo jox nit ndigal ne ko sos ko xam nga ñaar yooyu bokkuñu cëslaay bokkuñu naanuwaay bokkuñu fu nu jëm bu ko defee nag kaydul xaarij muy pexe mi jóge ci biti damay wax ne njëkkewul rek ci kuréelu diine yi ma nga njëkke ca yonent yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim yàlla suñ borom nee na musumaa yónni benn yonent lu dul nee na am na ñu taxaw def ko faas am na ñu taxaw def ko faas te dañ koy def faas ci ñetti anam moo tax kaydul xaarij du génn ñett yii ki la def faas teg ko ci xam-xam ki la def faas teg ko ci mystique ki la def faas teg ko ci économie wala ci finance wala ci matériel te loolu boo jàngee histoire Seydina Muusa alayhi salaam ñett yooyu dafa ñëw ci moom waaw te kaydul xaarij ba Firawna dafa taxaw bokk ci kaydul xaarij Qaaruna dafa taxaw bokk ci kaydul xaarij as-saharatu taxaw bokk ci kaydul xaarij muy ñetti pouvoir moom lañ sëñ Moustapha jàngaloon ci cercle du pouvoir
nee na pouvoir bi nga xam ne ni mooy dox ci penc mi nee na ñetti pàcc la am. benn bi c'est les hommes d'État nee na beneen bi c'est les hommes de Dieu beneen bi nee na c'est les hommes d'affaires. nee na ñooñu ñoo séq ndomba tànk yi ci penc mi. kee mooy borom baat di dogal. kee mooy borom alal di financer. kee mooy borom kurus di ñaan. bi ñu bëggee fexeel Moussa ne ko sa mission du dem ñett ñooñu dañoo def coalition. waaye ñoom ñett ñépp nag la leen daaneel mooy ku ci nekk da nga fàtte la la jox ndomba tànk bi nga yor ndax wolof daf ne ku ne jubb wala fal boo ko watee folleeku. Firawna dafa taxaw daan ne alaysa li mulku misra wa hadihi al anhar tajri min taxti fëgg dënn ne nguur gi maa ko moom te al mulku nag al mulku lillah. royauté avec grand R kenn rek moo ko moom muy suñ borom. moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane nee na si radiyallahu anhu ci taahat nee na képp ku yàlla jox nguur bés ba nga faloo ca la sa nguur di commencé néew doole ba baa ngay daanu lu dul nguuru suñ borom nee na suñ borom moom bés bu ñëw nguuram di gën a dëgër. wa atatu ayidu mulkakal ayyaamu wa atatu ayidu mulkakal ayyaamu nee na ko yow bés boo xëyee sa nguur di gën a dëgër. waaye ba Firawna taxawee daat ne alaysa li mulku misra wa hadihi al anhar tajri min taxti ca la daanu. keneen ki ci kaydul xaarij kon kee moo yore pouvoir politique yore puissance yore doole mu ne Moussa sa mission du fiy taxawee. keneen ki ne manit lu ma mën a financer danaa ko financer ba Moussa mission du dem muy Qaaruna. inna Qaaruna kaana min qawmi Moussa fa bagaa alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa. yàlla nee na maa ko baaxe moom Qaaruna jox ko loo xam ne waxuma la magasin ya waaye caabi yay tëj magasin ya nee na mbooloo ko yanu te duñ ko attan dañuy diiseeg moom la tanuu bil usba. xam nga alquran maam Khalifa Kane alquran ni muy waxee ci diqa maanaam ci précision moom rek mooy waxee noonu la tanuu bil usba. tanuu bil usba mooy gis nga ku yanu lu diis te attanoo ko na ngay las-laseeg moom di direeku. nee na caabi ya Qaaruna am bu ko mbooloo yoo xam ne nii mën na ñeent fukki waxambaane yoroon dañuy diiseeg moom attanuñ ko kon kay kookal bari la na. mu ne moom it danaa financé ba Moussa du taxawle waaye moom it dafa daanu ndax xamul ne lam am yàlla ko jox waaye moom dafa jàpp ne moo jox boppam. innama utituhu min ilmin indi daf ne li ma am maa ko may sama bopp. kon moom it daanu na kee pouvoir ba yàllaa ko jox mu fëgg dënnam ne moo fal boppam. kii alal ji yàllaa ko jox mu fëgg dënnam ne moo jox boppam. saxara yi ñëw mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen a sédd ci mystique ñu ñëw ñu nit ne ñoom it daat ne danañ fexe ba Moussa comme mystique lay woote ciru yàlla lay woote danañ ko jommal ba yàq mission wan nit ñi ne leen pouvoir mystique bi muy woote newul ci moom. waaye ñoom it ñu daanu ndax ku yàlla jox pouvoir mystique nga wëlbatiku naan waqaalu bi izzati firawna ñu wëlbatiku fàtte yàlla mi leen joxoon dee leen ñu ne léegi ñi ngi giñ ci màggug firawna muy ñetti jël. gis nga ñetti jël yi dal firawna dal qaaruna
dal as-Sahara ci Muusa ñett yii ak ñetti kuréel yii ñoo mës di taxaw pour xeex képp koo xam ne yaa ngi taxawal kuréelu diine pour jëm ci yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla teeloon ci yee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko ne ko la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku bi adan kathira yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp ku yore kuréelu diine moo xam daayira nga yor moo xam association islamique nga yor xamal ne waar wi ku ciy liggéeyal yàlla ay nattu dana la ganesi dana tàggat ñi ci biti ñu lay teg ay yu metti pour ay nattu di dal sa kaw di dal ci sa alal di dal ci sa bakkan booleeg lala opinion bay yàq wala tasma'unna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira yàlla ne leen da ngeen dégg lu nekk nag ci ñi leen def faas moom la ñu Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane si waxoon radiallahu anhu nee na yonent bi bu daan takk xare ànd ak jullit yi ak borom pas-pas yi ko gëm nee na magu caaxaan ya ña nga toog ca ker ga naan leen laa tanfiru fil xar nee na bu ko defee yàlla nekk ca kaw tontu leen ne leen qul naaru jahannama ashaddu xarran law kaanu yafqahuun laa tanfiru fil xar képp kuy liggéeyal yàlla da nga koy dégg ba tey mooy lii lu ko jar daayira bii ngay dang-dangi lu ko jar kuréelu diine gi ngay sonne lu ko jar cotisation yi ngay def lu ko jar coono bii nga dëkke lu ko jar taloo sax sa njaboot gi taloo sa soxna taloo sa doom taloo am repos taloo say tool taloo sa dund yaa ngi dang-dangi lu ko jar bu ko defee boo nekkul ku am ak dogu ca la nga nekk luy tekki sa ngemb day yomb kooku ci la bokk ci kaydul xaarij la kayd boo xam ne nii léeg-léeg am na sax mën naa am sax kay def kayd ba xamul ne mi ngi lay defal kayd te mooy mi ngi tekki sa jajj yow ma nga xam ne yaa ngi ci biir di ko dund loolu nag bokkul ak li nga xam ne dañ ko organiser mu nekk organisation boo xam ne nii lu national la wala lu international pour yàqal kiy liggéeyal diine pour yàqal kiy liggéeyal diine walan tarda anka alyahud wala nasara xatta tattabia millatahum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan toog yàlla ne ko gis nga gaay yi fi nekkoon te di tuddoo Muusa wala ñuy tuddoo Isa te kat dañu leen di tuddoo waaye sax gëmuñu leen ndax yaa leen déranger yow mii di sëñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko jàppal ne du ñu mës a bëgg ci yow féeg bàyyiwoo li nga nekk fekk si leen ci ñoom liñ nekk moo tax dañ koy organiser loo tëral ci programme bu jëm ci wàllu yàlla ñu tëral programme bu contraire loola moo tax yitte faawu mu am xam nga maam Seydil Hadji Malick dafa ñëw Sénégal fekk tubaab bi teg ñetti stratégie bu njëkk bi mooy occupation territoriale maanaam tubaab bi nee na fexe na ne ba benn mètre carré bu nekk ci Sénégal du am bu mu tegul tànk teg fa dooleem mooy bu njëkk bi bu ñaareel bi muy lu ñuy tuddee acculturation mooy naa fexe ba ñii nga xam ne ñoom laa coloniser dootuñu xam seen bopp dootuñu gëm seen bopp dañuy dem ba xeeb seen bopp xeeb seen ngëm-ngëm
xeeb seen aada xeeb seen waaso xeeb seen wàccuwaay ba kenn dootu ci bëgg a nekk ci nit ku ñuul waaye tubaab ngay bëgg a doon loolu mooy acculturation. bu ñetteel bi muy exploitation économique nañu fexe ba lépp loo xam ne nii moo war a nekk ñoom lu ñu war a dundee war koo teddee ñu teg ci seen loxo. kon tëral nañ seen stratégie kaydul xaarij la waaye maam Seydil Hadji Malick ci yitteem moom it ba mu ñëwee mu ne ma nit danaa teg ñett pour def leen face mu teg jàjju ba danaa fexe ba occupation territoriale bi nga xam ne nii mooy fexe nañ ba fu nekk ñu teg fa seen tànk mu nit danaa fexe ba fu nekk ma tabax fa jàkka tijji fa daara teg fa muqaddam ba lu ñu tey ñoom sama muqaddam ba tàyyi ko mu ne bu ñaareel bi danaa fexe ba jàngal ñi ma am yee leen ba nga xam ne dootuñu naw wala ñu fonk wala ñu gëm lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla seen boroom bu ñetteel bi danaa fexe xiirtal leen ci liggéey ba kenn du leen mën a noggatu économiquement loolu moo échoué seen plan xam nga puissance coloniale bu toll ne France ñëw def fi ay siècle fii ci réew mi la mu xam lépp mu def ko la mu am lépp ci moyen mu sotti ko fi dem bàyyee ñu ak 95% de musulmans loolu am na ko lu tax moo tax suñu mag ñooñu nga xam ne nii ñoo liggéey loolu te danaa ci jëw ci point bi nga xam ne mooy wax dawru turqu suufiya suñu mag ñooñu liggéey loolu gàcce ngaalaamaa ñoom kon kayit bi nga xam ne dañ koo organiser teg ko ci ay stratégie teg ko ci ay financement teg ko ci ay njàngale teg ko ci ay programme télévisuel teg ko ci lépp loo xam ne day wekki pas-pasu jullit bi di wekki kersaam di wekki ngëm-ngëmam di wekki taxawaayam ba jullit bi dootul sentir ne moom jullit la xam nga am na lu ñuy wax xam nga bu njëkk te ñoom dañoo yor seen ay agenda mooy loo xam ne da nga koo tëral di ko dérouler benn par benn te malheureusement ña nga xam ne ñoom nga koy jox ñu koy consommer léeg-léeg ñoom mën nañ bañ a xam ne ñu ngi dugg ci ndëgg sërëx waaw léegi yàlla bi mu bindee nit du ñaari sexe la leen wutal góor ak jigéen wal layli ida yaghsha wan nahaari ida tajalla wa ma xalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta waa léegi lu tax ñoom léegi dootuñu tudd ci sexe ñuy tudd genre xam nga loolu caay-caay gu mag a ngi noonu maanaam nit ki léegi dañ ne sexam nekkatul bi ko yàlla bindal mooy bi mu bëgg ñu yàq penc mépp jaarale ko ci lu mel noonu programme yooyu nag dafa bokk ci kaydul xaarij te malheureusement ñun léeg-léeg duñ ci bàyyi xel ndax dañuy defar rek di ñu jox ñuy consommer tey boo seetlu woon suñu penc yii li fi yàqu ci diggante ñaar fukki at yii te dara yàqu ko lu dul révolution technologique indi internet indi WhatsApp indi Facebook indi TikTok ñu continuer ñoon ca loola en tant que ay jullit mu nekk suñ consommation journalière kenn waqafatul sa alquran kenn waqafatul kenn jàngatul alquran
kenn nafaratul kenn fàttalikootul yooyu ndax lan suñu temps yëpp la lee ko consommé. moo tax dama gis benn bindkat mu wax ne am na ñaari invention yoo xam ne nee na xamul ban moo ci gën a mën a ban moo ci gën a lor l'humanité muy doomu aadama yi xamul nee na ñaar yi ban moo ci gën a lor doomu aadama yi ñu ne ko ban ak ban mu tudd Facebook tudd fetal nee na fetal lim faagaagal kenn xamul nu mu toll waaye Facebook nag ma ne de buñ doon natt fetal moo tane Facebook ndax fetal jëmm lay rey Facebook personnalité lay rey te mooy li yàlla suñ borom wax ay nit yu fi nekk di dund di noyyi te nekkatuñ ay nit ulaika kal an'am bal hum adall kon loolu dafa bokk ci kaydul xaarij pexe yi nga xam ne moom la ñuy teg ba yow mi nekk ci biir daayira bi nekk ci biir association islamique bi yaa ngi teew ci mbalaan mi di jàng Taysiir yaa ngi teew ci daayira bi di zikkar yaa ngi teew ci réunion association islamique bi waaye sa jëmm moo fa nekk waaye sa xel ak sa xol am na keneen ku ko coloniser. moo tax léeg-léeg nga gis ku toog ci basangu guddi àjjuma gi te ma nga yore téléphone am wala ma nga yore TikTok am di wax leneen. moo tax lu jar a bàyyi xel la te bi ci des suñ borom dafa ne amul benn yonent wala benn missionnaire bu mu mës a yónni ci kaw suuf lu dul nee na am na ay bandi yu mag yu taxaw pour ne sa mission du dem. wax naa ko léegi ci Firawna ak yonent yàlla Muusa wax naa ko mën nañ koo wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Jahlin wax ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Lahab tabbat yada abi lahabin wa tabb maa agna anhu maaluhu wa maa kasab sa yasla naaran daata lahab wa mraatuhu xamaalata alxatab fii jiidiha xablun min masad. xoola saar boobu parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woote te woote ba mu jiital ci ay mbokkam woo bay taxam bu ñuy wax Abu Lahab ba mu ñëwee lam njëkk a wax yonent bi ali hada jamaatana bu dee lii rek a taxoon nga ñuy woote de tabban laka waaye yamu ca mooy tabban ja làmmiñ baa ko tudd waaye la xol ba fas moo ko yées la loxo ba jëf moo ko yées moo tax yàlla ne tabbat yadaa abi lahabin ñaari loxoom yëm yëkkati woon di móolu yonent bi ñaari loxoom yooya torox nañ waaye yamul ci móolu ko ba mu paree dafa def ci njëgteef moom la Sëriñ Moustapha waxoon ne waxteef ak njëgteef te mooy ki nekk ci kaydul xaarij dana la reeteet ci wax waaye dana la sonal ci jëf waxuma la jëf ci gaañ la physiquement waaye mën na laa gaañ mystiquement li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu njabar ko ba mu tëdd benn place yàlla wàcce almuawizatayn et pourtant ku toll na yonent bi nan nga mën a déggee njabar di ko jàpp sallallahu alayhi wa sallam ak martaba bi mu toll incarné alxaqiqatul muhammadiya di soppe suñ borom yàlla aar ko gauche droite ci côté mi yëpp nan la ko njabar mën a jàppe xikma ilaahiya rek la yàlla mooy jàngale ñu wattandiku xaqiqatu sihr pour ne xaqiqa la boo xam ne ni existé na waaye moom it mu bëgg ñoo jàngal ne képp ku loolu jàppati am na foo mën a jaar pour libéré wu ci mu wàcc almuawizatayn kon yonent bi xeex nañ ko mystiquement xeex nañ ko financièrement xeex nañ ko militairement xeex nañ ko socialement yamuñu foofu sax di woo ñi nga xam ne ñoo doon def communication muy ashuara ci jamono yooyu ñu koy ŋàññi
bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon Hassan ibnu Saabit naan ko lu ñu tey yow Hassan ibnu Saabit tayyi ko te Hassan war a tagg yonent bi te war leen a xas ñoom te yonent bi bokk ak ñoom mu ne ko danaa la rocci ba nga set wecci ba xas yi ma leen xas du la taq comme ni nga xam ne ni noonu la karaw bu nekk ci mooñit niñ koy roccee ci mooñit ga te mooñit ga du ci taq danaa la roccee noonu. timis saa ngi dugg ñu def pause incha allah ba julli ba pare. MDN TV vos besoins. alhamdulilah ñu àggale rek xëy na yeneen ñaari tomb yi ci des. ma doon tënk tomb bu njëkk bi dama wax ne kaydul xaarij mooy ñi ci biti di fexe pexe ma nag mën na nekk pexem xam-xam pexe ma mën na nekk pexem tëralin pexe ma mën na nekk pexem financement pexe ma mën na nekk pexem programme bu ñu tëral pour yàq ba ci wàllu communication pexe ma mën naa àgg foofu te yii ma tudd yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ko sax mystiquement wax naa ko njabar nañ ko dóor nañu ko keroog ba mu demee Taïf ñu boole ko ak ñu waye di ña boole ko gone ya ñu topp ko sànni ko xeer laa xaamina sufaha maa laa abuhu bihi wasaaxa admaw wasaala damm lil qadami maam Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu nee na keroog bi yonent bi demee Taïf nee na jànkonte naag loo xam ne nii man Maodo rus naa ko tudd ci sama làmmiñ ndax ñàkk teggin guñ ko fa won loolu mooy kaydul xaarij te loolu laal yonent bi mooy laal képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal diine ci pénc mi waaye mu am beneen tomb nag bi nga xam ne moom ci lañ bëgg a ñëw muy ajizu daaxil bi pexe mi nekkee ci biti ki ci biir ci kuréelu diine gi di yëngu moom mooy kan ak lan mooy taxawaayam waaye sëriñ Moustapha ne nag dafa mel ne foofu dañoo gis yàccaaral goo xam ne moo am ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuréelu diine yi ajizu googu nag muy yàccaaral googu wala bu ma ko doon tekki ci tubaab ala ajizu mooy déficit xam nga tey état bu ñu voté budget bi dañ koy voté pour mu mën a jël en charge li ñu soxla waaye léeg-léeg mën nañ dem ba ci biir ñu yëg ne budget bi doyul lu ñuy wax déficit budgétaire li ñu nattoon kat dafa manqué mu mel ni ñi ci kuréelu diine yi tamit liñ leen nattal natt yi dafa manqué natt yooyu nag dafay gàllankoor liggéey bi natt bi njëkk a manqué te mooy ajz biñ ci njëkk a tudd mooy al ajzu ruuxi dafa am ci ajzu daaxil dafa am ajzu ruuxi te gis nga kuréelu diine buñ ko doon tudd spiritualité moo tax dañoo commencé constater léegi déficit de spiritualité ci mbooloo diine yi folklore nirowaale fortasu nangam waaye spiritualité ba anamu spiritualité bi mooy téye ruuxu ñi bokk ci yëf yi te loolu moo doon alimenté ñi yëngu pour ñu yëg ne li ñuy yóotu ci seen borom am na luñ cay taqamtiku yasxil muridina min kasil wusuli déficit de spiritualité moo dal mbooloo yu baree bari mbooloo ma dana fa nekk nii waaye spiritualité ba dëgg dañuy yëg ne dafa am déficit Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nag
bokk na ci li mu tagge woon sëriñ Moustapha xafisahullah wa ayyadahu wa raa ba mu jàkkaarloog moom ca foire daf ne ko woon sëriñ bi li nga liggéey ci wàllu ruux ndax xam nga ko mu ne ko man xam naa ko fii ma toog kon loolu aki la bu ñu war a téye te nag ruux sëriñ Moustapha nee na comme batterie sa batterie portable boo ko chargé wul tey consommé fu muy mujj day vidé bu vidé lu boo ko chargé wul lu muy mujj portable day mujj fay ruux doomu aadama jaamu yàlla moo koy chargé kuréelu diine ku ca nekk da ngay jaamu yàlla fonk sa diine fonk jaamu yàlla gi fonk azkaar yi fonk awraad yi fonk nawaafilul xayri yi loolu mooy tax ñu xam ne yow kat bokk gi nga bokk ci kuréelu diine am na lu mu la jariñ waaye ajz ruux yi boobu daal bokk na ci yi ñu seetlu kooku benn la bu ñaareel bi am na beneen déficit bu ñu seetlu muy déficit intellectuel muy ajz ilmi mooy kenn jàngatul te diine booy yëngu ci kuréelu diine cislaay la mooy xam-xam imaam wax na ko léegi nee na diine joo xam ne nii ci iqra la tàmbalee kon diine jooja ku ca bokk sa gàllaaj ak sa gàngunaay mooy xam-xam mooy xam-xam kon nag ajiz ilmi boobu war nañu fexe nuñ ko combler moo tax sëriñ Moustapha ne ci daayiratul musarshidin wal musarshidaat mu ne mën naa baale lépp ba mu des ñaar ñàkk a jàng ak ñàkk a yaru mu wax ñu ne dagan na ngeen di jàng ba fàtte réunion waaye daganul ngeen di réunion ba fàtte jàng njàng mi lu am solo la kon déficit boobu war nañu góorgóorlu pour di ko combler Moustarchidine am na rôle bu mag bu mu ci joué ci jàngale ci classe yi ci jàngale ci université Ramadan ci jàngale ci Colisée ci jàngale ci conférence ci jàngale te loolu moo jaadoo wa taalimuhum fardun walaw bi ijaaratin maam Seydi El Hadji Malick nee na radiyallahu anhu nee na bu la ay nit yaakaaree nee na topp la jàngal ga nga leen di war a jàngale nee na farata la donte da ngay wuti ku leen jàngal nga koy fay nee na boo ko deful ëllëg responsabilité yaa koy gàddu sa kanamu boroom. moo tax kon kuréelu diine centre de formation la intellectuel te bu ñuy wax centre de formation intellectuelle la ca njiitu mooy xam diine jàng diine ndax yeneen xam-xam yi ku ko bëgg a xam nga fa nga koy wute ji waaye bu ñu tuddee kuréelu diine lañ fay jàngale d'abord mooy njàngalem diine mu jariñ membre bi wala bi jariñ taalibe bi pour mu mën a xam mooy kan digganteem ak boroomam boobu ci déficit yi la bokk al ajzu al ilmi bu ñetteel bi mooy al ajzu al axlaaqi muy déficit de moralité muy axlaaqiyaat yi maanaam jikko yi ci biir kuréelu diine yi ñu ngi ci kuréelu diine yi waaye jikko yi doo tardé mbalaanu wasifa doo tardé kuréelu xasaayit doo tardé ndajam mbooloo ma nga bokk moo xam daayira la moo xam association islamique la moo xam lu mu mënta doon waaye yaa ngi yëg ba tey ay jàgg-jàgg ak i ñagas-ñagas ci sa jikko kon am na lu des dañ ne buur ba Jolof dafa jël werd tijaan tariqa tijaan moom la yoroon moom la doon werd xam nga ñu bari xamuñu ne suñu maam yooyu
muy Lat Joor muy Alburi seen nguur moo gën a siiw ba nëbb seen beneen dimension boo xam ne dañ ko incarné woon. Serigne Cheikh nee na Lat Joor ba muy daanu ca dëkkale nee na suicide mystique la def parce que nee na ba mu rëppatalee fasam wa daf ne tey fu mag ñu baax ña fanaan ni danaa fa fanaan ni ci àllaaxira. Alburi Njaay noonu bi mu jëlee werdu Tijaan di ko jëfandikoo ab diir mu constaté ci boppam ne am na lu bari lu changé ci moom ndax nee na moom bu daan mer feeg rayul nit du am jàmm waaye ba mu jëlee tarixa cheikh di ko werd loola dafa rocceeku ñu moom ba set. kon jikko yooyu déficit de moralité boobu am. fan yëlee dama dégg ñuy wax wàllu naan sàngara ci Sénégal ni mu fi mel ba tudd ci dëkk bu ñuy wax Saint-Louis ak taux ba nga xam ne nii ci la consommation alcool fam fa àgg ci réew moo xam ne nii 95% de musulmans la mais ña koy naan ñi ñu tuddee tur yu mag yi nga xam ne nii ñoo nekk ci tarixa yi ñooñu rekk koy naan. léegi kon bokk gi ñu bokk ci kuréel googu di ca yëngu di ca xëy di ca gont ban jeexital la am ci suñu jikko. ajiz axlaaqi beneen bi nga xam ne nii tamit seetlu naa ko ci ajiz yi muy ajiz tanzimi déficit organisationnel dëgg la nag rawante nañ ci ndax daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat jàpp naa ne modèle la ci wàllu organisation ngir yàlla ak inspiration wu alqaid muy responsable moral. léeg-léeg nga dégg ku ko wax ne seen ndaje daañ fa daje ba jóg fa doo dégg ñu ne noppil. saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ nekke woon ak yonent bi bu yonent bi daan toog seen biir kenn du sëqat kenn du wokkatu kenn du yëngu ngir jox orma sang bi ak di xerawlu li muy wax. waaye ndajam diine moo xam ne nii lépp pëcc xoo la kooku dëppoowul ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy déficit organisationnel désordre total ci façon yi ñuy waxe ci façon yi ñuy doxale loolu it bokk na ci yi nga xam ne ñun ñi nekk ci kuréelu diine yi war nañ ci gën a bàyyiwaat xel. lu nekk nga delloo ko xaalu ki moom yëf yi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te yonent bi ku posé la woon yonent bi ku rafet la woon yonent bi ku organisé wu la woon yonent bi ku dal la woon. ndax sëñ Cheikh nee na ñaar rek moo am as-sakina ak alxamiya. nee na as-sakina mooy dal gi yàlla roof ci xolu jullit ba lu ñëw du ko ébranlé. nee na alxamiyatu nag mooy tàngooru ceddo. muy tàngooru ceddo koo xam ne bu meree kenn du ko téye koo xam ne bu siditam jógee mu wax baat bu rëy jëf lu rëy kooku bokkul ak njàngalem yonent bi. moo tax déficit organisationnel aussi bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo combler. bi ci des te xëy na fa lay mujjee ci déficit yi ci ajiz daaxil yi mooy déficit matériel wala économique. ajiz iqtisaadi ak ajiz maddi te mooy kuréelu diine yi ñu toll yu ñu nekk war nañu góorgóorlu ba lépp loo xam ne nii moo jaadoo pour mën a doxal mission biñ teg suñu loxo ñu am des moyens suffisants yu ko yóbbu. ndax sëñ Moussa moo ñu jàngaloon ne
Lamartine benn bindkatu tubaab la daf doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne su fekkee ñett yi mooy nattukaay yi nga xam ne ci la ñuy natt màggaayu doomu aadama nee na gisul ku gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko ñett yooyu yalan la mu ne sumb bu rëy yor moyen yu ndaw jëmmal lu rëy, grandeur du dessein, petitesse des moyens, immensité du résultat. nee na yonent bi moo sumb lu rëy, nee na waaye ay moyen tuuti. koo xam ne ba ngay dem xaswatu badrin yoroo dara, ñu bari ci say gaay yi dañ doon dox, amuñu giléem guñ war, amuñu ndox muñ naan, amuñu tàndarma juñ lekk, waaye teewul nga jàkkaarloo kufaaru Quraysh ñuy boroomi daraja di boroomi alal nga duma leen ak moyens yu néew ya nga am, nga fexe ba lu matul ci 23 ans nga toj al jazira al arabiya, yónnee ay rasail ci malikur Ruum, ci Qaysar, ci grande puissance yépp nga yëngal leen ci 23 ans. ku def loolu def nga lu rëy. waaye sëñ Moustapha nag nee na petitesse des moyens valable woon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais nee na valable ci ñun. nee na fii ñu jamono toll ku bëgg a am immensité du résultat da ngay am grandeur des moyens. mooy ñu am moyens yu mag ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax al ajiz al maddi war nañ ci taxaw, te mooy déficit boobu nga xam ne nii mooy am ci côté matériel ak ci côté économique ci biir xarakaat islamiya yi, ba liñ bëgg a jëmmal duñ ko jëmmal. ndax loolu day indi ñaar: benn dana tardeel sa liggéey, bu ñaareel bi bu la yàlla dibbaliwul dana tax nga xeemeem loxo ku ne. te dañuy wax ne ku la ëmbal sa ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, ku la abal ay bët fu ko neex ngay xool. wata sëñ Moustapha bi muy tijji al irshad bële ca Dakar moo xool ne dërëmu naar demu ci, dërëmu état demu ci. dërëmu naar demu ci, dërëmu état demu ci. ndax gis nga financement yooyu di jóge fenn di dugg ci xarakaat islamiye yi mooy tax léeg-léeg ñoo lay tracer li nga war a wax ak fi nga war a waxe ak ni nga war a waxe. dootuloo am liberté, dootuloo waxati ngir yàlla, mais da ngay wax ngir ña la financé liñ la wax loo lan la. moo tax nag ñu war a am autonomie boobu sur le plan matériel et sur le plan économique, dana tax ñu mën a dund liñ bëgg a dund. gis nga suñ mag ñi woon fii dañoo soxlawul woon dara ci lu nekk ci loxo kenn, moo tax ñu sañ a bind liñ doon bind. maam Seydi Hadji Malick tubaab bi nekk fi yore armeem yore ay moyem, mu taxaw naan leen naauzu billahi min charri al kufaari wa min charri nasara wa min charri salatini wa min wazirin wa jinnin summa zi xiqadin fa min wa aynin wa aynin wa shayatini. di leen ko sabaj ñu koy jàng guddeeg bëccëg, ñu koy dégg, parce que dafa am ci ñoom benn hayba, maanaam loo xam ne ku ko gis ci ñoom naw leen, respecté leen, ndax dañoo ñoŋaloon seen bopp. bu ko defee boobu ci déficit yi la bokk. bi may terminer mooy ala ajizul qiyaadi, ala ajizul qiyaadi muy déficit de leadership. leadership dafa am solo ci mbir bu amul leadership nag buñ ko waxee mooy njiit lu mat njiit. boo dee président daayira mat ko, boo dee président kuréel jëwriñu kuréel mat ko, boo dee jàngalekat cib kuréel mat ko. ndax xiyaada ba muy leadership ba nga incarné
mooy impacter mbooloo ma. bari na ku yeb mbooloo kilifa ga lañ yeb moo tax. bari na ku ruur mbooloo càggante kilifa ga moo tax ñu ruur mbooloo ma. moo tax loolu déficit de leadership boobu tamit mu jar a combler te nag li koy combler mooy nit ki def ci boppam lu tax li ñuy soxla ci leadership mu mat ko ca xam-xam ba ca jikko ja ca taxawaay ba ca lépp. kon ajiz daaxil ajizu daaxil tomb yooyu laa ci mënoon a lim donte ëpp na ko ndax waxtaan wi dafa yaatu. fi may terminer mooy bi ñu waxee ñi ci biti di fexe ñi ci biti yàccaaral. tudd naa yàccaaral ci wàllu ruux muy jaamu yàlla gu matatul. tudd naa yàccaaral ci wàllu xam-xam. tudd naa yàccaaral ci wàllu am-am. yàccaaral ci wàllu mën-mën. yàccaaral ci wàllu organisation. yàccaaral ci wàllu leadership. yooyu yëpp nag am na solution. te mën nañ fexe ba lu ci ne ñu renverser tendance bi. waaye waxtaan wi fi ñu koy daaneele mooy beneen tomb bi ñu wax mooy le rôle des confréries yi. muy turux suufiya yi problème yii ñu fi tudd ban rôle ban taxawaay lañ ci mën a am pour régler ko. d'abord lan mooy ak turux suufiya. xam nga confrérie yi muy tariqa mbooloo la waaye du n'importe quel mbooloo. tariqa day mbooloo mu am garantie. gis nga mbooloo bu amee garantie la ko tëgg tasu ko. Muhammadul Hafiz al Misri Muhammadul Hafiz al Misri muqaddamu Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu la nekkoon ci Égypte. gars yi bi ñu créé les frères musulmans ba mu ko yëgee daf ne leen mbooloo mii de gis naa deret ju bari nar cee tuuru te amaana la ngeen ci bëgg du ngeen ko ci am bam jeex. lu tax mbooloo mu ñu créé ay nit daje ci seen xalaat rek tëral ko bokkul ak mbooloo moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jox garantie ka ko sos. tariqa Cheikh na Tijaani bi radiyallahu anhu garantie bi mais yonent bee ko jox Cheikh. amara nabiyu imamana bi tanazuli li ifadati al axlaaqi bil wirdil jali. Seydina Cheikh yonent bi moo ne ko wàccal nga tasaare tariqa bi. Cheikh na ko ci condition bu ma nekkee buntu boo xam ne ku jàpp ci man mucc d'accord bu dul loolu lan laa koy doyee. mu ne ko jox naa la ko jox naa la ko. moo tax garantie la. damaanatun min rasulin mayam nga moom moo di mbir ya moom la sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu way nee na garantie yonent bi la. kon tariqa mbooloo mu am garantie la waaye cadre la boo xam ne nii tamit dafay defar nit ba nit mel ni yàlla bëgg. moo tax Serigne Cheikh ne c'est des clubs mystiques les confréries nee na c'est des clubs mystiques où se forment continuellement les athlètes de la religion. nee na ni ngay gisee club gymnastique am nit di fa dem di jàng nan lay tàggate yaramam moo xam club ba basket la wala football la wala leneen lu mënta doon ci discipline sportive mu koy jàng ba mën ko ba nga xam ne day qualifié bu duggee ci compétition am ndam ca compétition ba. nee na ni mu amee ci wàllu sport nee na tariqa yi ay club mystique lañu yoo xam ne dañ fay former continuellement nag les athlètes de la religion ñi nga xam ne nii bu jongante diine taxawee ñooña la ñuy yóbbu ñu jong. nee na ci tariqa yi lañ leen di former. kon loolu mooy tariqa
maam Seydi Hadji Malick nag radiallahu anhu am na lu mu waxoon nee na nañu moytu di diwoo loo xam ne xeeñuñu ko amal xiyaamu fa innaha ka xiyaamihim waaye wa ara nisaa al xayi gayra nisaaiha nee na daal ba ma xoolee seen taax ya ak seen kër ya ak seen tant ya nee na comme tantu gaaya la tantu gaa yooyee nga xam ne nii ñoo àgg ci seen borom waaye nee na ba ma duggee ca biir tant ya ba ma gisee seen jigéen ña bokku jóg jigéen ñooña xam nga loolu lu muy tekki mooy tariqa du apparence kese tariqa du apparence kese te ñun nag dañoo bëgg suñu lépp ñu yemale ko ci apparence moo taxoon mu ne laysa tazayu subhatin yu'tabar bal ittibaa'u mashyuux axbaru maam Seydi Hadji Malick nee na tariqa nee na du kurus gu rafet nee na laysa tazayu subhatin yu'tabar kurus gu rafet nee na kenn considéré wu ko bal ittibaa'u mashyuux axbaru nee na li nga xam ne moo am njariñ nga topp li sëriñ bi jàngale moo tax bu kaala yi réyee baax na bu mbaxane yi réyee baax na bu garam bu yi réyee baax na bu kurus yi na gudd lool te rafet baax na waaye loolu lépp bu amee ba pare te liy quintessence tariqa ñëwul amul benn sens loolu nag nañu ci gën a bàyyi xel turux suufiya dafa am lu muy jariñ nit ki dafa am lu muy jariñ nit ki am fu mu koy jële am fu mu koy yóbbu mënoon naa gën a dugg ci baat bi am lu ma ci leeral lu bari ci tasawuf baat boobu te tasawuf ci taa gi ci soot gi ci waaw gi ci faa gi boo tuddee baatu tasawuf taa googu muy taa tombe gi mag ñi dañ ne tarku la ak tuqaa ak tarku ak tuqaa tarku mooy nee nañ boo sóoboo ci tariqa dañ ne ku tànn am na loo wàcc tànn loolu lay tekki boo tànnee rek am na loo wàcc waaye ku tànn te wàccoo tànn ga des na mooy at tarku bu ñaareel bi ñu ne mooy at tawbatu ku bokk ci tariqa dangaa buddiku ca la nga miinoon démb te muy aadaaki caaxaan nga buddiku ca ba set pour dëgmal feneen beneen taagi mooy at tuqa mooy nee na ku bokk ci tariqa wattandiku yàlla xam nga damay faral di wax ne at taqwa firiwul ragal yàlla parce que yàlla kenn du ko ragal liy gaañe ngay ragal te yàlla du gaañe yàlla dañ koy wattandiku ci lim ñu tere danga koy wattandiku ba doo tabbi ci lim la tere waaye kenn du ko ragal mu ne saad gi mooy nekk saadu sabr tarixa ku ci nekk faw nga dëkki muñ ndax tarbiya dafa metti bi ci des mooy saadu sidq fokk nga dëggu maam Seydi Hadji Malick nee na radiallahu anhu as-sidqu fa huwa zinatul muridi aazana allahu min al maridi maam Maodo nee na dëggu mooy taaru taalibe nee na taalibe bu dëggoo rek fu ne mën na faa àgg waaye bu dëgguwul du dem fenn bi ci des ci saat gi nee na as-safa mooy sell ku tënku ci tariqa sell daf la war a yomb da nga war a nekk nit ku sell nit ku pur nee na waaw gi mooy wird ku bokk ci tariqa da ngay wird
da ngay dégg ab ku naan la tijaan laa waaye man dama koo aj werd wu ñuy aj fu ngeen ko déggee jël naa werd waaye dama koo aj bari na ku bokk ci tariqa te xamul tur rek turu bokk ca rek la taaliba cheikh la wala murid la te pourtant même murid am na al wirdul maxuus am na al wirdul maxuus tey jii boo doon laaj murid yi nga xam ne nii ñoo koy jëfandikoo néew nañ lool kon tasawuf moog wird ñoo ànd wird mooy askar yi waaw bi ci des ci waaw gi mu ne al wuddu cofeel ku nekk ci tariqa faw cofeel fees sa xol cofeelu gu yàlla sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp sa sëriñ waaye sopp say mbokk taalibe tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu lu mu ca teg bi xurmatin aw bi xubbin aw hadiyaati te mooy cofeel loolu maam sëriñ borom tuuba moom moo ko wax ci xoqal bukaau ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati te boobu da ci doon jooy gaayu yàlla yi mu naan anañu gisatuma leen ñooña gisatuma leen mooy li maam Seydi Hadji Malick indi ci ifhamul munkiril jaani wala boog kifaayatul raaxibin te maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy al maktum di ko nettali waa xasrata maata tariqu uli tuqa wa qad iddaaha fajirun an fajiri ci bi muy jooy naan yëf ya ñi ko incarné léegi bareetuñu kon al wuddu ci la bokk beneen waa gi mu ne al wafa ne na tariqa ku ci bokk il faut nga am al wafa mooy fidélité moo tax mag ñi boo gisee sax buñ la joxee werd dañuy bëgg nga yem ca lañ leen jox bañ koo jaxaseeg leneen ngir fidélité bi nga xam ne nii moo dox sa diggante ak sëriñ bi doyloo ko ndax mat na ko sëkk pour yóbbu la ci yàlla faa gi nag ñu ne faa al faa ul faqr ak faa ul fard ak faa ul fana faa gi ñu ne al faqru mooy sa ñàkk du sa poche mooy ñàkk mais sa xol mooy ñàkk ki nga xam ne nii nag xolam mooy ñàkk pour lii riisal xolam mooy lan mooy mu jox ko suñ borom moo tax al fuqara ilallah soxlawuñu li ci poche nit ñi li ci suñ borom lañ soxla kooku moom mooy al faqr mooy soxlawoo li ci poche nit ñi li ci suñu borom moom nga soxla moo tax sa soxla kenn du ko xam bi ci des nag mooy alfardu mooy wéetal yàlla ci wéetal goo xam ne dara lu dul suñ borom dootul rëy sa bët nee na boo ko defee rek soog a àgg ci alfanaaw te mooy jeex takk ci suñ borom mag ñi nii lañ tënkee baatu tasawuf ci diggante taagi ak saat gi ak waaw gi ak faa gi defe naa maam Seydil Hadji Malick sax def na ci ay abyaat yoo xam ne nii ci baat yi la ko tënkee kon maa ngi guddal waaye lii ma fi dégg ataaxi ñëw daayira murit bi ñëw daayira laayeen bi ñëw suñu mbokk ñaseen yi ñëw wuy si al mustarshidin wal mustarshidaat ñoom xam nañ ne kon la maam yi waxoon ñu ngi koy jëmmal ndax maam Seydi Hadji Malick radiallahu anhu moo waxoon at-turuqu kulluha ila arrahmani muusilatun muslikatun yaa jaani
nee na tarixa yi daal ñoom ñëpp benn yoon la boo xam ne nii wala ay yoon la yoo xam ne ñoom ñëpp fa ñuy teeri ji benn la yoon woo ci sóobu te wàccoo ko teeri ji kër yàlla waaye yow kay boo sóoboo ci yoon wi pour teeri ji kër yàlla mais looy gestu ci keneen ku nekk ci weneen yoon wala nga koy sànni aw xeer déedéet sóobul ca yoon wa rek dawal sa oto da nga àgg kër yàlla maam Sëriñ Tuubaa feelu ko bi maam Maodo waxee loolu maam borom Tuubaa daf ko feelu wa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi lan yaxiida sawaun intama ila al jaylaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi loolu maam borom Tuubaa wax mu ne ku ci jàpp yoon woo ci jàpp rek nee na mu yóbbu la ci yàlla nee na moo xam yoonu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nga jàpp wala yoonu Cheikh Ahmad Tidiane yi nga jàpp mu ne ndax ñoom ñëpp wala keneen ku dul ñoom ndax ñoom ñëpp qataan ala sawaabi ku ci nekk la ngay def fu dëgër nga ko teg kon loolu mooy message bi nga xam ne moom lañ doon mujjee maa ngi jéggalu nag Oustaz Dem Oustaz Khalifa tey moom damaa sonn tabarakallahu ba xam naa bu waxtaan wi melul ni ngeen bëgg tamit ngeen jéggal ma ko rek ba beneen incha allah ndax yitte yeeg programme yi moo bari suñu kaw lool tabarakallahu waaye ñu ngi leen di sant bu baax di ndokkale imam ci kàddu yi di ndokkale suñu mbokk daayira at-taaxi di ndokkale suñu mbokk pas-pas yi waa mustarshidin wal mustarshidaat yàlla may ñu teewe ko fi ay at yu bare bari at mu ñëw rek di gën a baax wa ma zalika ala allahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.